fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu moo tax ñu ne la mébétoon muy taasia muy démb woor ko sunna la ndax mébét na ko tey jii woor ko sunna la ndax defoon na ko pas plus cere yeeg nag yi yëpp nun la rek xam nga ñu ne ay ceddo lañ ay tuubeen lan lu xumba rek lañ bëgg gune yeeg jigéen ñeeg cere yeeg taaja boon yeeg karab yëpp lépp gannaaw gi la sosu yonent bi jógee na fi moom ab lu jege téeméeri at loolu xewut kon loolu lu ci nekk sunna baaxut at mu nekk danaa ko baamtu ci rajo bi laa koy wax ala nan bëgg benn borom xam-xam bu ci tontu indi source doo am benn source parce que bidaa la baaxut kon loolu moo di ashura ak tasua kon ñu jàng salaatul fatiha ñetti yoon ñu yeewi leen allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasira